ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu topp sunna si yonent yàlla Muhammad ci waxtu wu mën a doon mooy buur bi nga xam ne moo dig tiraanga gaa ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna si yonent yàlla Muhammad mooy buur bi nga xam ne xabaar nañu ci làmmiñu ab yonenteem te gaa ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna si yonent yàlla Muhammad ci jamono boo xam ne diine dafa tumuranke mbaax tumuranke ak yàqute bari ñooñe day suñ borom dig na leen yiwu bari woo xam ne daf leen ko war a fulal ëllëg yawmal xiyaam ci bisu taxawaay ba yal na yàlla boole ca ñooña noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne yàlla mooy buur bi nga xam ne jenn diine rekk la gërëm ci ñun te muy diine lislaam mooy buur bi nga xam ne mooy nu xéewale yabalal ñu jëmm joo xam ne ci ñun la bokk muy ab yonent boo xam ne kenn jàngalu ko waaye moo raw ñëpp te seewul nag ku ko gën ku ko mën a yar waaye moo gën a maanu ñëpp te moo gën a jub ñëpp mbokk yi sunu xutba tey dañ koy jëmale incha allah ca tolluwaay bii nga xam ne moom la réew mi toll ci ay jafe-jafe ak i fitna ak i loraange ak i mettit waaye ñu njëlbeenoo ci sunuy kàddu ñaan yàlla moom mi nga xam ne mooy borom jàmm te fépp fu mu sotti jàmm mu sax fa lu yàlla doolee sotti jàmm ci suñu réew te mbooleem lu fi doon xeeti fitna mu fayal ñu ko mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na fitna dafay nelaw al fitnatu naimatun laana allahu man ayqaza nee na fitna day nelaw waaye yàlla na yàlla rëbb jaam boo xam ne day yee fitna suñu borom wax ñu ci alquran ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa ragal leen fitna ndax léeg-léeg nit dana bari man-man ba yee fitna fitna ja di law di law di law ba laawaale loo xam ne jàppuñ woon ne fitna ja dana ko laawaale moo tax mu ne kon nag ragal leen di yee fitna moom suñu borom kon nag fii réew mi toll képp koo xam ne am nga kàddu war nga cee yëkkati sa kàddu te wax ci ngir jëm yàlla mbokk yi bakkanu doomu aadama lu foor la suñu borom ku fonk nit la bu ñu seetee diggante daaw ak ren luy jege ñaar fukki bakkan faatu ci lu mat ñaar fukki bakkan luy jege ñaar fukki bakkan diggante daaw ak ren te loola kat mooy ñiy faatu ci manifestation yi waaye ñi nga xam ne dañ leen fekk seen kër agressé leen rey leen bokku ci ndaw ñi nga xam ne dañ leen kar ci mbedd yi yóbbu leen dugal leen ci biir tabax yu yëgul rey leen bokkuñ ci dégg nga jigéen ñi nga xam ne dañ leen kidnappé dugal leen ci ay tabax yu yëgul rey leen bokkuñ ci waaye ñi nga xam ne rek tey jii ci ay manifestation la ñu faatu mbokk yi bakkanu doomu aadama des ca war di waggar ndax lu yàlla fonk la suñ borom yonent yàlla aadama la njëkk a bind bi nga koy bind ci ban ak suuf la ko bindee waaye ba mu ko bindee ba noppi dafa bind su wéttalam ci faaruk càmmoñam te muy xawaa soxnaam wàcce leen fii ci kaw suuf bi mu leen wàccee ci kaw suuf keneen kuñ bindaat ngay doomu ngay nit ci ndiggal Seydina Adama lañ la jaarale yóbbu la ci biirub xawaa bind la fa door laa génne ci àdduna ba nëg ni noonu la suñu borom di bindee nit moo tax mu ne wala xad xalaqna al insana min sulalatin min tiin nee na aadama moom ci ban ak suuf laa ko bind waaye nag summa jaxalnaahu nutfatan fii xaraarin makin ginnaaw loolu moo bëggatee bind nit damay jële toq ndox ci ndigal ku góor ki dugal ko ci biir ku jigéen ki fii xaraarin makin la wax foo xam ne nee na xereñte kenn yëgu fa ku du sama xereñte man yàlla summa xalaqna nutfata alaqa nee na toq ndox woowee danaa ko téye ci biiru jigéen ji transformé ko def ko lumbu deret fa xalaqna al alaqata mudxa lumbu deret woowee ma transformé ko def ko suuxu yàpp fa xalaqna al mudxata idaman nee na suuxu ndawal yooyee ma saxal ci ay yax bu ma ca saxalee ay yax ba noppi fa kasawna al idama laxma ma jël yax yooyee muure ko ndawal summa ansha'naahu xalqan aaxara daal di wal sama ruux ci biir xale bi ci biir waajuram mu nekk ci biir waajuram di dund ba mu soob ma cëppeel ko ci kaw suuf suñu borom nag ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ana kan moo xereñ
ana kan moo ñaw ba mën a bind bindeef mu mel nii nga xam ne ci étape yii la ko jaarale ba indi ko ci kaw suuf moom yàlla ci boppam dafa bind doomu aadama ba di bàkk boppam ci bind bi mu ko bind xereñ gën ciy jëfandikoo muy bàkk boppam ak di kañ boppam. mbokk yi buur bu toll yàlla nga xam ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun lépp lu mu bëgg danaan loola nekkal mu nekk. kooku bu bindee doomu aadama ba taxaw ba noppi taxaw di bàkk boppam naan ana lu xereñ ñi nii kan moo ko mën a def ku dul man kooku mbindee fa moom mais mu bind war nañoo xam ne lu mu fonk la. ndax loolu mu wax kat waxu ko ci bàyyi ma yi waxu ko ci njanaaw yi ci doomu aadama yi rek la ko wax moo tax war nañoo xam ne doomu aadama lu ñu fonk la lu yàlla fonk la. kon kenn wër tafaat bakkan mbokk yi ñu yëkkati kenn kàddu goo xam ne dañ koy labiré suñu mbokk yii nga xam ne ay way takk der lañ moo xam police lañ moo xam gendarmerie lañ ñu teewlu yàlla tabaraka wa taala te bàyyi ko xel te xam ne adduna suñ borom neenalul dara lépp luy xew ci adduna ëllëg yomal xiyam day teewal ay jaamam attewat leen moo tax lépp lu nit di def loo war a xam la inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum suñ borom nee na ñi faatu ñëpp ne ci seen i biir bàmmeel ëllëg yomal xiyam maa leen di dekkal teewal leen ci sama kanam wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum la ngeen defoon jiital ko danaa ko bind lu ngeen def bàyyi ko fi ci ginnaaw bi ay nit di ca loro it danaa ko bind wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imamin mubin suñ borom nee na man nee na lu ma dara ci àdduna lu mbir sew lum jan rek xam leen ne bind naa ko ci registre boo xam ne ëllëg yomal xam dama koy àtte kon na ngeen di moytu ay bakkan di roote ci seeni loxo ak ku leen ko mën a digal ku leen ci mën a jox ndigal jëru ko ndax am na ñaari taxawaay yoo xam ne ku mu ci yéen dana ci taxaw lii may wax nag takk der yaa ko moom am na ñaari taxawaay yoo xam ne jaamu yàlla bu nekk da nga ci taxaw jaamu yàlla bu nekk da nga wéet ci sa biir bàmmeel wéet fa ak sa borom jaamu yàlla bu nekk ëllëg yomal xam da nga taxaw ci kanam sa borom mu rafleel la yaag ña nga tooñoon ñëpp ngeen taxaw ci kanam mu war leen a àtte ñaari taxawaay yéen a mbokk yi jaam bu nekk daf ko war di bàyyi xel ku la mën a digal ab safaan ba nga def ko bu ëllëgee boo duggee ci sa biir bàmmeel du moom moo la fay wéttali mbaa mu fay ñëw di fa doon sa avocat sa diggante ak sa borom rekk lay doon te boo fa réccu du tax nga dellu si ci àdduna ndax mbokk yi bàmmeel kenn du fa dem di dellu si ba àdduna sosoo ba nëga ni mosuñoo ko ku dem bàmmeel ba noppi dellu si waat di ñu xabaar la fa xew kon lu mat a bàyyi xel la waaye nag képp koo xam ne it def noonu ab safaan ba nga def ko boo ëllëgee boo taxawee ci kanam yàlla askan wa nga defoon aw safaan taxaw ci kanam yàlla sa borom war laa ateeg ñoom kala joxoon ndigal mbaa mu fay la alal mbaa mu neexal la ba tax nga def aw safaan ca askan wa mbaa nga faat ay bakkan mbaa nga damm ay cër bu la yàlla dee atte ca kanam jaam ñooñu nga xam ne yàlla loroon ñooñu la joxoon ndigal duñ dox sa diggante ak sa borom mukk duñ doon mukk say avocat kon nag lu ñu leen ci mën a fay jëru ko bakkan yi di tuuru deret yi di tuuru lu ñu leen ci mën a fay jëru ko lu ñu leen ci mën a dig jëru ko mbokk yi bakkanu doomu aadama lu yàlla fonk la des ko war a waggarle suñu borom ñu bàyyi kooku jaamam ba mu soob ko mu faate ko nam ko soobee waaye benn bëccëg muy ajjuma ji ñu génn bis ni ki tey genn wàllu bëccëg goo xam ne gone yi génn nañ ko rek ñeenti bakkan faatu ci ñu ngi naan ñett la waaye ñeenti bakkan ci faatu ci genn wàllu bëccëg te kat ñooñu ñu faat kenn ku ci nekk yaakaar nga woon ci sa way jur ndax daf laa jur fa mu la war a jure yar la ngay liggéey mu am ci yow yaakaar nga génn di wane saw naqar ci mbedd mi ñu dóor la bal nga faatu lu mat a moytu la bi ci desit mooy dañuy ñaan jiitu réew mi moom mi nga xam ne moo jaboote njaboot yépp ndax yàllaa ko tànn teg ko ci kanam askan wi buur bu toll ni yàlla bu la tànnee ci nangami millions yi nit jiital la ci seen kanam ku la yéene jiw la ku la bëgg la ku la fonk la dafa bëgg bu ëllëgee yomal xeex nga liggéeyal saw xeet ba xeet wa gërëm la nga taxawu leen ba ñëpp soo sant boo ëllëgee nga ñëw taxaw ci kanam yàlla mu ràng lay médaille sant la bakk la kañ la ci kanam mbooloo mépp
door laa booleeg malaka yi ñu tàbbal la biir àjjana. loolu la yàlla yéene. loola nag da nga fexe ba bu ko dara faq. mbokk yi fukki million ak juróom-benn wala fukki million ak juróom-ñaar nga doon ca kenn koo xam ne rawoo ca doon ca kenn koo xam ne ëpp gënoo caa baaxu askan yàlla tànn la jiital la ci seen kanam ku la fonk la ku la jox cër la yow it war ngaa fexe ba ndénkaane loolu la yàlla dénk nga fexe ba bu ëllëgee sa borom bañ laa jëppi. te fitna ji ci réew mi kenn mënu koo fay ku dul yow ndax yow yaa yore doole ci yaa yore kàddu gi yaa yore baat bi foo bëgg fitna ji yem fi rek fa la yem incha allah. kon nag li ñu lay ñaan mooy lépp loo mën ci fitna ji fay ñu ngi lay ñaan nga def ko. bu dee wax la def ko waxal mu fay bu dee jëf la it jëfal lu fay fitna ji ndax sa borom la dénk xeet bi. te it nag nga bàyyi xel ndaw ñii nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi di ñaxtu ne dañoo am lu naqari démb ak bërki démb ñoom ñoo toppoon ci sa ginnaaw foo génn ñu dina tàccu ndax nekkoon nga ci béréb boo xam ne ba ñu la fa doon xatal doon la bund xatal di la mettital ba xajatoo fa nga génn ndaw ñii tey jii am lu leen metti ñu génn ci mbedd mi ñoom ñoo taxawoon ci sa ginnaaw ñoo la doon xeexal ñoo la doon xulul ñoo la doon mettitlu àndoon ak yow say coono ba fal la jot ñu fal la nga nekk ci kanam askan bi yaakaar a taxoon ñu toppoon ci sa ginnaaw foo génn ñu dina tàccu. boo demee nag ba ndaw yooyu la faloon boo génnee foo jaar ñu yuuxoo bu ko saafaraa dóor bu ko saafaraa tëj kaso bu ko saafaraa yebal takk der yi ci seen kaw ñu di leen sotti ay gaz lacrymogène ba ñuy tiir ay bal ci seen kaw waaye na nga ko saafaraa ni waaw ñii nga xam ne démb ñoo ma doon xeexal tey ñu taxaw di yuuxu ana luy war a tax ñu yuuxu nga jéem a xam say njàmbat seeni njàmbat ak seeni metit ak seeni naqar nga jéem caa taxaw saafara ko waaye bul tase seen yaakaar mukk ci di leen booleeg ay policiers ak i gendarmerie ñu sotti ay gaz lacrymogène ci seen kaw ndax ñoom kat démb ak bërki démb ñoo la doon sonnal ñoo la doon xeexal ñoo la doon xuloo la leen waroon def nañ ko ndax ba nga demee bañ ay nit di la xeex ñoom ñoo la taxaw ba fal la bi ñu la falee jox la ni police jox la ni gendarmerie jox la budget di la fay alal wut logement dëkkal la ca bu la neexee jënd avion bu la neexee jënd oto te kenn du la laaj na lu tax nga jënd ko kon ñooñu wàccoo nañu yow bu ñu demee ba am aw naqar nag ci doxinu réew mi bu ko saafaraa ay duma waaye saafaraa ko nga taxaw laaj leen ne leen yi ana yéen lan moo leen naqari laa leen naqari loo ca mën nga def ko ndax loolu rek a taxoon ñu fal la te it mbokk yi réew mi di Sénégal ñun yitte woon nañ leneen lu dul taxaw ci mbedd yi di xeex ak xuloo ak jàmmarloog force de l'ordre yi di sànnante ak ñoom ay xeer réew mi soxla woon na leneen lu dul loola ndax mbokk yi réew moo xam ne ndawi réew maa ngi wan ginnaaw réew mi di dugg ci biir mbënd mi di jël ay loo ci nga xam ne seen bakkan mën na ca yem ndax ñàkk yaakaar ci seenu réew ñu génn dem réew moo xam ne hôpitaux yaa ngi jàmbat ni amuñu matériel yuñ fajoo askan wi amee seeni tawat mënuñoo faju ndax ñàkk alal duñ fajoo réew moo xam ne nappkat yaa ngi jàmbat réew moo xam ne sàmm saa ngi jàmbat réew moo xam ne baykat yaa ngi jàmbat mbokk yi réew moo xam ne transporteur yaa ngi jàmbat mbokk yi réew mi foo lamb mi ngi metti njëg yi ci marché bi yépp ñu yokk leen loolu ñu jënd fukki dërëm tey boo demee ñaar fukki dërëm nga koy jënd borom kër bu ci nekk la nga daa joxe tey jii boo ko joxee sa waa kër bu ñu demee ci marché ba lañ ca daa am mënuñu ko ca am mbokk yi kon réew mi dafa fees dell ak i coono yooyu nag ci la ñuy séentu njiitu réew mi muy président de la république mu taxaw ca waaye séentu wuñ ci moom mukk muy taxaw di jàmmarloog ndaw ñi nga xam ne dañoo amul naqar ñuy feeñal seenu naqar ci mbedd yi muy jàmmarloog ñoom ci ay gaz lacrymogène wala ay bal loolu kenn xaru kenn séentu ko su ko defee kon li ñu lay ñaan ci njiit lii nga xam ne moom la yàlla jiital cër bii la yàlla sédd teraanga ji mu la defal jiital la ci askanu Sénégal li ñu lay ñaan mooy fitna ji ci réew mi loo man ci fay ko nga def ko ñun nag yonent yàlla Muhammad moo ñu waxoon ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi yéen ñi nga xam ne
da ngeen maa donn sama njàngalin di wax samay wax di wax yàlla saa soo xamee ne dem ngeen ba gis ci pénc mi loo xam ne lu ñu cible lu ñu war a wax la fal yuxayyirhu bi yadihi da ngeen ko dindee ci seen loxo bu fekkee ne mën leen ko dindee ci seen loxo na ngeen ko dindee ci seen i làmmiñ fa in lam yastati fa bi lisaanihi bu ngeen ko mënte dindee ci seen i làmmiñ nag ngeen door ko naqarlu ci seen i xol wa in lam yastati fa bi qalbihi waaye nag jàpp nañ ne ginnaaw am nañ kàddu gu ñu waxee te bu ñu waxee nga jot ci da nga ko dégg li nekk ci réew mi danañ la ko fàttali nga xam ne lii la réew mi di séentu ci yow muy nga taxaw ci jafe-jafe askan wi te wan ginnaaw lii nga xam ne mi ngi xew te loo man ci fay fitna ji nga fay ko su ko defee nag may daaneele samay kàddu ci woo ñi nga xam ne am nañu baat te ñu nekk ci réew bi bu ci kenn xeeb sa bopp képp ku ci mën a yëkkati sa kàddu na nga fexe ba doon nitug waxoon naa ko waaye bul doon mukk nitug xamoon naa ko yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci biir réew mi te jiite ay association ànd leen ak seen association nu ngeen mën a def ngir fitna ji nar a tàkk ci réew mi ak fitna ji fi nekk nu ngeen mën a def ak lu ngeen mën a wax ngir fitna ji fay ngeen fay ko ndax nag waxi yàlla ji nga xam ne moom laa ubbee lu mat a wormaal la waxi borom bi tabaraka wa taala te moo ñu mënu gën a xam suñu bopp wattaqu fitnatan na ngeen di moytu lépp loo xam ne lu mën a yëf fitna la ndax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa nit dana yee fitna ji ba noppi fitna ji du yem ci moom ñun ñëpp nag bu ñu toogee kenn ku ci nekk naan sama yoon nekku ci lii politique la ba tax ñi nga xam ne yàlla may na leen kàddu yëkkatiwuñ seen kàddu wax ci xew-xew yii di xew ci réew mi bu ëllëgee bu réew mi tàkkee koo xam ne amoon nga kàddu te waroon wax te waxoo responsable nga boo xam ne bu ëllëgee da nga ko layoog sa borom loolu na ko kenn ku nekk xam muy ngay kilifa diine ngay kilifa ka aada kilifa goo mën a doon ak la nga yilif lu mu mën a doon muy ngay ab imaam loo kum mën a doon ku nekk boo ci war a yëkkati sa kàddu te yëkkatiwoo ko ci bu ëllëgee bu réew mi tàkkee da nga xam ne am nga responsabilité boo xam ne da nga ko layoog sa borom tabaraka wa taala kon na ci ñëpp yëkkati seen kàddu te ñu ñaan njiitu réew mi ndax moom dong moo mën a fay fitna ji bu bëggee mu fay na ko ñëpp ñaan